أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور bokki maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara tey nag ma am pas-pas bu sell ak yéene ju mat sëkk ngir bàkk Serigne Touba ak santaat ko ak gërëm ko waaye ma def ca tey ku wal mburu tudd dëkk tawfeex gi nga xam ne yàlla tawfeexale na ko Serigne Touba ci njaboot gi aju ci moom al waladu waladaani waladul qalbi wa waladu sulbi njaboot googu am ca ku ñuy wax Serigne Mbacke Abdullahi ñu di ko wooyee ku sell ki di nit ku baax di boroom jikko yu rafet yoo xam ne dana jokk mbooleem ku ko dagg di boroom jikko yu rafet yoo xam ne dana fat sax ku koy jikkoom soof di boroom jikko yu mat di boroom yërmande di ko xam ne gis naa sax ñu di ko wooye sayxul xawmi am na fu ma gis ci mbind yaakaar naa kenn ci njabootam la yaakaar naa mën naa am wallahu aalam mu di ko wax ni sayxu suyooxi rajaa'i an tuqaadimu man haadal wara wa musilal jahli wala haaru talaxtaka samsi anta samsu ma talaxat ilaa wa nuuru nujoomi layla xat saaru lama talaxta afaada naasu musrihatan ilayka fasdaada fiika suxdu wa nuuru loolu mbokk mu baax moom wax xuma ko mu ci jëmm ju tedd ji loolu lay dëggal loolu lu dëggu la lu wér la lu weex tàll la kooku seede na li sëñ Muntaqa al Basir mi fi nekkal sëñ Tuubaa moom nga xam ne al maaruf la wax ji ñu koy waxalet neeluñu ko mi ngi fi yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér Cheikh Mahamadul Muntaqa dafa seede ay seede yu wér ci Serigne Mbacke Abdullahi ñu dégg seede yooye ñun ñi bëgg caa sukkandiku ngir waxtaane jëmm ju tedd ji ni ki nga xam ni manis na fee séentu ni wàlli yu wune bis mën naa jot ma waxtaane ko waaye tey daal ku wal mburu tuddub dëkk maa ngi waxtaane Serigne Mbacke Abdullahi li may wax ci moom it lu ma xam la lu ma xam la doonut lu ma dégg mbaa lu ma defe mbaa luñ ma nettali mbaa lu ma yaakaar mbaa ma foog ko lu ma xam la yaakaar naa man nag yaakaar naa ne xam naa ragal naa waaye li ma ragal it bëriwut de waaw kon sëñ Mbacke Abdullahi laay waxtaane tey waxtaane nag moom sëñ Mbacke Abdullahi ci boppam mbaa ko aju ci moom yàlla bu ko kenn ci ñoom dégg waaw ngir soxlawuma yàlla bu ko kenn ci ñoom dégg rek doy na waaw loolu daa am lu ma ci jubloo wax lii dama koy wax xaasatan li wajhillahil karim xam nga nit danay waxal nit ngir raayal ko ginnaawam wala tagg ko wala nangam wala ay intérêt wala yu ni mel man lii nag dama koy wax li wajhillahi taala al karim pay gi ma ciy séntu daal maa ngi ñaan ëllëg bu ma dajee Cheikhul Khadim mu ne ma yow de am na sama taalibe boo xam ni ku rafetaloon ak taalibim la ku ko dëggaloon la ku ma liggéeyal la liggéey bu yaatu ci sama yoon wi nga waxtaane ko seede ko cant pay ga ma la ci paye mi ngi nii loolu ëllëgee ma xam laa ko soxla pay gu jóge gu teraanga jóge ci àddina jëm ci waxtaane yàlla bu ma ko am waaye nag yàlla na ci bindee fi jariñu ndax ku nit ñi umpule la waaw ku nit ñi umpule la lii waral nit ñi umpule ko am na loo ci xam ne yàlla la am na loo ci xam ne mbindee fii la waaye loolu moom amul solo Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa seede ci lu yàggut ni Serigne Mbacke Abdullahi ak mbooleem njaboot gi mu àndal bu ñëpp meloon ni ñoom kilifa yëpp mën nañoo dem te du tee li Serigne Touba bëgg ci yoonam wi dana ko am. man waaw Cheikh Mouhamadul Mountakha day musta wax lu amut lu mu wax dëgg la kon duñ wax ni lim wax dëgg la. waaye lépp lu mu mas a wax dëgg la waaye lii mu waxit dëgg la nee na Serigne Mbacke Abdullahi bu
bu ñëpp meloon ni moom kilifa yëpp mën nañoo dem te du tee li sëriñ Tuubaa bëgg ci yoonam wi dana ko am kon sëñ Mbàkke Abdoulahi nu mu mel ba tax sëñ Muntaxa seede kàddu yi sëñ Mbàkke Abdoulahi ni mu mel li ci jiitu mooy dafa defaru def tarbiya rohiya ba xolam jag ba munta ëmbal nit ab safaan def tarbiya rohiya ba xolam jag ba munta yéene nit ab safaan def tarbiya rohiya ba xelam jag jëmmam jag mu def tarbiya rohiya ba bokk ci al insaanul kaamil yi loolu tax doo ko dégg mu jëw ab jàmbur mbaa ab taalibeem doo ko dégg mu gaaruwaale ab taalibeem mbaa ab jàmbur doo ko gis fenn muy raas lenn moom daal ni ci ruqam di jaamu yàlla ku ñëw ni ko maa ngi nii mu teg la ci aw yoon nga jaamu yàlla dajale wut aw nit wutut ab xaalis yaa ngi dégg yàlla lay wut te am na ko sëriñ bi lay wut te am na ko te mi ngi koy joxe loolu nag seede si du ci sëriñ Mbàkke ci boppam seede si loolu yi ma wax ci foo koy gisee da ngay dem xool taalibe yi mu defar nga fekk ne ay woroomi xam-xam la defar ba ku leen gis xam ni kii de kilifa ak diine la kii de taalibe bi sëñ Tuubaa la ci waxinam ci doxinam ci jëfinam ci yaram ci tegginam ci xolam bu ubbeeku ba mën a supporter lépp dégg nga ci ñim yar ngay dem nag ci ñim yar bul dem ci sëñ Mbàkke ci boppam de mën naa am sax moom gis ko du la yomb waaye demal ci ñim yar fekk ci ñoom ak taalibe ab yar ay teggin ak njullit xol bu ubbeeku ba xajoo lépp doo fekk ñuy jëw doo fekk ñuy rambaaj doo fekk ñuy faat waxtu doo fekk ñuy faat maaxuus doo fekk ñuy faat alxuraan doo fekk ñuy julli te dawaluñ ay rakka doo fekk ñu julli mukk tisbaar te dawaluñ ñeenti rakka doo fekk ñu julli mukk takkusaan te dawaluñ ñeenti rakka doo fekk mukk ñu jël tisbaar ba noppi te dawaluñ ñeenti rakka tëjee ko doo fekk ñu julli gee mukk te naafile wuñu doo fekk ñu xëy mukk te jànguñu xasida ay xasida sax nag laay wax doo fekk ñu xëy mukk te defuñu wér dul maaxuus mukk ku di taalibe te dëggal ci jomm nga loolu moom jomm nga ko moo tax am na ku may waxal léegi mun ma taalibe sëñ Mbàkke yi boo leen gisee da ngay xam ne leerug yàlla moo nekk ci ñoom ma ne ko ah kay seen sëriñ daa tegge ci yoonu yàlla di def ci ñoom leerug yàlla mos naa ko wax sëñ ay dara Mbàkke benn taalibeem bu ñuy wax sëñ daam ma nuyu ko ndeke kala sant waaye Mbàkke laa jàpp ne moom la sant ndax maanaam sell gi ma gis ci moom ak mbaax gi danaa ñëw ci moom bis incha allah sëñ ay dara moom waaye lii dama cee jublu sëriñ si takku te xam ne nag lu defu di waxu lu ayit di njàmbat waaw lu defu di waxu lu ayit di njàmbat man lu ma gis tawar ko mën a wax danaa ko wax de sëñ Mbàkke Abdoulahi kuy liggéeyal sëñ Tuubaa la ci toolam bi ku koy liggéeyal ci toolum njub bi la waaw kuy defar taalibe yi kuy def ci ñoom leerug yàlla la ku koy tasaare la tamit ku koy tasaare la waaw ku koy tasaare la li mu defar ci aw doomu aadama digal leen ñu dem defarewaate loolu kenn xamul dum toll kenn xamul dum toll lu xaddu yàllaati xatalut yàlla ndax ci yàlla la nekk te lu xattu yàllaati waaw moo tax kuy tasaare njubug yàlla gi la waaye ku ko def ci aw nit la ñu di ko tasaarewaat ci ko kaw la te loolu jaam ñi mat nañ ci seede gis naa taalibe sëñ Mbàkke ku sax ci sëñ Mbàkke la te benn intérêt yóbbu ko fa bu dul benn te mooy yàlla xeeb naa ko ci jaamu yàlla loolu amul moom loolu amul xam nga nag ku nekk dana am ñu ne loolu moom am na waaw maanaam fañab góor bu ne am na sànkar waaye gis naa taalibe sëñ Mbàkke boo xam ni yàlla képp ko tax a sóobu ci sëñ Mbàkke xeeb naa ko ci ak jaamu yàllaam xeeb naa ko ci ak mën a jiwam xeeb naa ko ci ñàkk a jàng xasidaam xeeb naa ko ci ñàkk a def wérdul baaxuusam xeeb naa ko ci ak rambaajam xeeb naa ko ci xatal gum xatal ba koo tudd ko suñu Mbàkke mën la bëgguma ah déedéet ñoom mënuñu noonu dañoo ne ci yàlla moo tax xajoo nañ ñëpp waaw sëñ Mbàkke moom yi di ko sell ay jikko koo xam ni defar na aw mbooloo defar nga say bopp defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp na ak sa njàmbur loolu moo xam naa Sëñ Tuubaa la ciy roy loolu moom sëriñam bu baax ba la ciy roy defar nga say bopp defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga ñàpp nag sa njàmbur Sëñ Mbàkke ñaata mbokkam la defar
bañ beru sax nekk fi ay bërëb di woote yàlla ñaata la loolu ñaata ñoo dox ci yàlla ba dof sëñ Mbàkke faj leen bañ ñu cocc dellu di woote yàlla loolu ñaata la bari na ñoo xam ne biñ dofee ci biñ demee di yéeg ci yàlla ba dof xam nga waari daal yi dikkal doomu aadama buy dox ci yàlla mën naa yur ndof ndax aqlul basariye bi dafay faral di dem aqlul basariye nag bu demee te amoo sayxu murab bi bu ko delloo si fa ngay jaare dof ñaata ñu mel noonu la sëñ Mbàkke delloo si loolu ñaata la takkusaan googee loolu ñaata la loolu kenn xamut nu mu toll ci lim ko def ñaata doomu aadama maanaam la defal tarbiya ruhiya ñaata doomu aadama la defar bañ jag mu def ci ñoom yàlla soxlaatu leen sax a gis ñaata doomu aadama ñoom la sëñ Mbàkke def ci ñoom leeru yàlla soxlaatuñ ko sax a gis te musu cee ba kenn nag musu cee wàcc kenn moom ñaata doomu aadama la sëñ Mbàkke jokkale yàlla ba noppi di leen jokk ndax moom day dund xadis bi ñuy wax silman qataaka mas ngaa gis ku dog sëñ Mbàkke dog ko déedéet mës saam ci kaw suuf sëñ Mbàkke Abdullahi waliyu yàlla la ku wax leneen lu dul lii wax na lu dul dëgg sëñ Mbàkke Abdullahi waliyu yàlla la maa ngi seede ci yàlla loolu ñeme naa koo demee yamal xam nag lii may wax nii boroom jikko yu rafet la yoo xam ne jëflante naa ak moom laaj naa ko xeeti laaj yoo xam ne man mii sax ku ma ko laajan ci sama jikko yu ñaaw yi dinaa la tifaar waaye moo tëddi jikko te rafet la ko yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram résultat am mi ngi feeñ bu baax ci njaboot gi mi defar di def ci ñoom leerug yàlla ba ku leen gis xam ne kii ab sang la ci diine ji kii ab sang la ci tarixatul muridiya ñaata boroom xam-xam ñoo ko topp ñoo topp sëñ Mbàkke Abdullahi ñaata doomi soxna ñoo topp sëñ Mbàkke Abdullahi ñaata kenn xamut nu mu toll te génnul nag Tuuba te li yàlla def ci moom ci Tuuba la ko defee ci moom foofa la toog ci Tuuba di ko defaat ci doomu aadama yi fii aami alfayni faadat nooru rahman min hindi Tuuba wa fii salhaami anwaaru sëñ Mbàkke luy liggéeyam tajjidu sunnatu xayrul xalqi xidmatuhu min bahdi ma jaa jahlun goog da ngay waaru kookuy liggéey li sëñ Tuuba noonu ndax waris na ko noonu déedéet man de bëgg naa la Mbàkke man de bëgg naa la ba ca kanam yàlla moo tax gis naa ku ne ko naarun hadawatuhu nuurun hidayatuhu wal faydu min sadrihi yaatika am tax da ngaa gore wax lool rek waaye ñu bëri mën nañ ko wax ni nga ko waxee da ngaa gore rek ku wax lii xuma ku mu waaye dales gor di jullit naarun hadawatuhu nuurun hidayatuhu wal faydu min sadrihi yaatika am tax kooku mooy sëñ Mbàkke Abdullahi fees dell ak leeru yàlla fees dell ak njub yonent bi sallallahu alayhi wasallam fees dell ak secret sëñ Tuubaa di ko def ci jaam ñi nag sëñ Muntaxa seede ko seede sëñ Muntaxa soosu ci laa dëgg waxaat sama wax ji ci moom yàlla na yàlla gën a guddal aw fanam moom sëñ Mbàkke Abdullahi yàlla na yàlla gën a wéral ay cëram moom sëñ Mbàkke Abdullahi yàlla na yàlla dolli ko kaaraange ak tawféex yàlla na yàlla dolli ko kaaraange ak tawféex yàlla na yàlla dolli ndimbalam te baril ay kemam wala xarwa sëñ Tuubaa am ñu mel ni sëñ Mbàkke Abdullahi ñu yàkkale lislaam ji di ko yaatal di defar xoli taalibe yi di def ci ñoom ak njub akum njullit benn murit boo aju ci sëñ Mbàkke Abdullahi booy fekk fi barab xeeb ko ci jaamu yàlla bu fekkente ni dëggal na ca aju ga amul ndax moom daa woote wut lu dul muridullaahi waaw daa woote wut doon lu dul ab muridullaahi moom muridullaahi rek moom la doon woote wut a doon leneen lu dul muridullaahi ndax nag loolu mooy doon liñ Sëñ Tuubaa bàyyil te lim ñu fi bàyyil tamit man na sëkk sàmm ko rek a war fi ñun al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum aaya ba maa ngi fàtte al yawma akmaltu lakum diinakum waaw loolee yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo feeñaat ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa léppam dafa mat waaw moo tax mu ne ana kaatiba hasil xurufi xaatimatul mujaddidiina moom Sëriñ Tuubaa léppam daa mat moo tax mooy xaatimatul mujaddidiina waaw moo tax muridullahi rek la sëñ Mbàkke Abdullahi doon te loola rek it ca la woote kon murid yi soobu leen te dox ci yàlla ba am sirrul ilahi mooy la yàlla murid bu soobu dox te am wasila bu taxawut faw mu am wusuulu ku jot ci leer gi looy dayeeti réer gi jot nañ ci leer gi bàyyi nañ fi réer gi in uridu
ila al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah mu doonoon seen mbokk maam Thierno Fall Madialle ibnu sëñ Mbacke Fall ibnu sëñ Cheikh Fall Madialle raqamu haatif 414 64 94 wassalaamu aleykum wa rahmatullah